ñi ngi leen di nuyu mbokk internet yi nga xamne ñoy bayyi xel Senegal web li gëna fess ci xibaari tay fi ci Senegal bokku na ci li nga xamne moy match Senegal bi nga xamne mo wara am ci kanam tuté 17h war ci jano ki nga xamne mom moy Egypt ginnaw match alé bi Egypt dal di koy gagné won ci benn bal ci dara tay nak wara nek ñaarelu jongante bi nga xamne warna am ci Stade Maître Abdoulaye Wade wara nek jongante bu ñëk ci Senegal mom mu war fa amé tay nak mu nek bis bo xamne spécial na ci supporteru Senegal yi nax genn nañ vivement ngir supporter li nga xamne mom moy équipe nationale mom Senegal yi ba légui bari na ci ñom ño xamne tay ci stade bi sax lañu fanan buñu sukkandiko ci supporter yi amna ño xamne ba légui ñi ngi ci stade bi mëna guñ dugg waye bari nay jafé jafé ño xamne amna sax seen ay billet mais buñu démé ba ag dañ leen wax ni billet yi baxul mu melni na match bi Senegal yi genn nañ vivement ma comme ni ka entraîneur bi Aliou Cissé waxone ne na ngeen genn sol sen ay moyens dal di ñew Senegal nak pour mu qualifier ci coupe du monde bi nga xamne faaw mu dal di gagner lu melni 2-0 ñom supporter yi ba legi ñi ngi wax ne Senegal dafa wara gagner pour dal di deug li nga xamne mom moy nek champion d'Afrique waru ñu melni Italie gagner Europe ba paré mëno dem coupe du monde Senegal ñukoy ñaanal mu am ndam lu sedd guyu jërëngël jëf mbokk internet yi ñuy bayyi xel ci Senegal web.